asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy ba ko Apple waxee ci weer yi weesu ba tey nit ñi ñoo ngi toog di xaar maanaam iOS 14 iOS 14 moom mooy lan iOS 14 boo ko bëggee wàccee sa jollosu nooy def iOS 14 yan fonctionnalité yu bees la indaale tey suñu vidéo dinañ ñëw ci Apple Events bi nga xamante ni moom moo amoon ak tamit iOS 14 lan moo ci yees. asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy maa ngi leen di wax bu nekkee ku bees nga fii nga bës abonné bu nekkee tamit abonné go nga bës abonné daal di partagé vidéo bi loolu dina tax ñuy gën a def ay vidéo yoo xamante ni da leen di jariñ bu baax a baax tey nag ci sunu vidéo dañoo ñëw ci lu am solo maanaam Apple ak iOS 14 Apple mooy lan Apple ñi ko xamul benn société benn entreprise américaine la boo xamante ni bu mag a mag la Apple ñoom dañuy defar lu ci mel ne ay ordinateur ay jollosu ak tamit dañuy jaay ay application ak ay logiciel Apple ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom moom iPhone MacBook ak ay iPod voilà ci année bii nag Apple Events maanaam mu nekk benn conférence bu mag a mag boo xamante ni Apple da koy organiser conférence boobu li ko tax a jóg mooy lan wax produit Apple yu bees yi wax tamit produit yi amélioré wax tamit suba lan la Apple xalaata def ren nag conférence bi li ci gën a am solo li ci gën a siiw moom mooy iOS 14 même bu dee waxul kese ci iOS 14 ndax wax nañ ci lu mel na Watch Series 6 wax nañ tamit Watch SE wax nañ tamit ci iPod Air léegi iOS 14 mooy lan iOS 14 dafa nekk système d'exploitation boo xamante ni day yombal sa dund système d'exploitation la bu simple bu neex a jëfandikoo système d'exploitation la boo xamante ni itam boo ko dee jëfandikoo da nga gis ni am na soppiku gu am ci sa jollosu voilà léegi nag bu ñu amee système d'exploitation bees danañ laaj lan mooy li nga xamante ni moom moo ci bees ak tamit lan lañ ci dindi voilà yi nga xamante ni moo ci bees am na lu ñu naan widget voilà maanaam tey boo ñëwee ci écran d'accueil bi rek day am application yi nga mujjee ubbi yooyu lay indil ni la application bi ubbi nga ko exemple bu nekkee da nga tijji woon WhatsApp Facebook yooyu lay indil ci kaw benn bi stop bi am solo mooy tekki maanaam traduire léegi fi mu toll nii ak iOS 14 am na application bu ñuy tuddee traduire mën nga dugg foofu nga bind benn texte bu nekk français mu indil la ko anglais wala bu nekk anglais mu indil la ko français mu nekk loo xamante ne lu am solo benn bi topp dañoo améliorer lu naan Siri ñi ko xamul moom mooy application la boo xam ne da ngay wax mu lay defal li nga bëgg waaw maanaam au lieu ngay bind da ngay wax rek ni nga Siri defal lii jox ma li mu daal lay defal loolu mu nekk loo xamante ni lu am solo la beneen bi topp nag mu nekk boo xamante ni moom neex na lool mooy classement wu application yi maanaam application dañ koy classé automatique ni léegi Mbaali Jokkooy dem leen fii application productivité jëm leen fii application xibaar ak saabal jëm leen fële mu nekk loo xamante ni lu am solo la mbokk yëpp doon nañ ko xaar léegi iOS 14 génn na soo ko bëggee wàccee sa jollosu naka ngay def voilà léegi boo ko bëggee wàccee yomb na da ngay dem jël sa jollosu nga dem fu naan paramètre boo demee paramètre nga bës fu def général boo bësee général nga bës mise à jour wala software update boo bësee foofu da nga koy bàyyi tuuti nag mu chargé wu ba pare nga bës téléchargé bu bësee téléchargé bu paree nga bës installé diisul ay 2 giga wala 3 giga côté yooyu rek boo amee benn connexion rek di nga ko mën a def mu nekk loo xamante ni lu am solo la di leen xaar bu baax a baax nag ngeen joxe seen xalaat ci iOS 14 mbokk yi doon seen Xarala Academy yaakaar naa ne jariñ ngeen ci vidéo bu baax di leen sant di leen gërëm di leen wax bu beneen yoon ci beneen vidéo laaju bés moom mooy lan moo leen gën a neex ci iOS 14 ndax pare ngeen itam pour tester iOS 14 merci ba beneen yoon ci beneen vidéo